bokki jullit yi gën a bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di fàttali sunu bopp nu gën a fab sunuy tànk sunuy wax sunuy jëf ak sunu pas-pas teg ko ci taqwallah bu nu sunu borom di woo yàlla nu fekk ñun ñépp ñu nekk ay jullit dëgg jullit tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci xam nangu ak jëfe warteef xam nangu jëfe warteef ñun ñépp xam nañu ne sunu borom subhanahu wa taala moo bind na mu ko soobe sabbih isma rabbika al-a'la alladi xalaqa fa sawwa kenn ku ci nekk nam mel moo ko na def lu nekkit nam mel moo ko def noona waaye bu ma ko gën a jegeel si nun nit ak ñeneen ñoo xam ne ñi ëpp ci nun duñ leen gis tudd ay jinn suñu boroom wax nañu ci alxuraan na ñun amal gëm nu amal wàcce nu fii doyewunu dara amuluñ ko benn njariñ ñoo koy soxlaal waaye soxlaaluñu dara waaye xamoon na ne jamono dina dikk ñu laaj kon ñun lu tax mu duñu bind mu ne li tax nu binduñu kët moo tax jaamu yàlla jaamu ko dong nga tax mu binduñu nun ak jinne yi wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun soxlaaluñu dara ñu jaamu ko moo tax nu binduñu kon jaamu ko wërteef la ci noonu yàlla nañ ko nangu gannaaw bu ñu ko xamee anam gu nekk waxe na ko ak nun yónni na ñu nekk ñu ñëw wax lu ne lu ñuy xamal suñ wërteef suñ digganteeg moom ñaata yónent yoo xam ne daf leen di jox ay téere wooteeloo leen ak ñaata ñoo xam ne diggante waroomi téere la ñuy ñëw te bari lool wooteeloowu leen waaye daf leen a melloo melokaan woo xam ne wii ku leen gis boo taxoog ñoom da nga leen bëgg a mel ñama ca bëgg a tudd mooy anbiya wal mursalun moo tax mu ne xeet wu ci nekk am nañu mas a yónni ci ñoom di leen xamal seen bopp xamal leen seen wërtéef ngir ñu nangu koo jëfe wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu llah ñun ñi ñëpp nag ak ñi mel ni nun te dëkk feneen ki mu boole ñun ñëpp mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax dafa ko ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas fekk moom am nañu moo waxoon ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawme waaye moom mi moom daf ko ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadira kon boog war a gëru jullit boo xam ne yàlla dimbale na ko joxoñ ko mu am liimaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale nekk ci diineem war naa xam ne jaamu yàlla warteefam la lu muy jiital lu dul loola ma ngi ci njuumte kon boog jaamu yàlla bu nekk bu yàlla xéewale mu doon bi war naa sàmm diggante àq ji dox digganteem ak boroomam te àq ji weesu jaamu yàlla daal la ñuy fàggu ci àdduna di kër yi di ko wuti bu ca yoonam nekk yàlla ko warlul wa ka ayyin min dabbatin la taxmilu rizqaha allahu yarzuquha wa iyyakum wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala allahi rizquha kon boog xam warteef bi dox suñu diggante ak suñu boroom ci la suñu njariñul àdduna nekk ak loolu àllaaxira des na ko tënk nag ma sa koo xamee ci juróom-ñaari yëf yu gàtt ba ca jiitu mooy kum jaaxal na dem jàngi ko ba xam ko ndax diisu ko jaamu ci am xel mu rafet
wala xel mu jub wala njort daal wala ñaw njort kese kenn ku ci nekk nam ko yëge képp déedéet daa am fu muy tàmbalee am fu muy yem te loolu jàng la ko nit mën a jaaree ba xam ko dañ koo tënk mi ngi wax ci alquran ne faalam annahu la ilaha illa allah wastaghfir li dhanbik wa lil mu'minina wal mu'minat baatub xam la jëkk a tudd balaa wax di dikk jëf di ca topp am na lu ñuy askana sax naan ab xadis laay naan yàlla nee na bala ngeen maa jaamu na ngeen ma xam ndax bu ngeen ma xam nu ngeen may jaamoo su boobaa kenn ku nekk ak xamam waaye genn xam lañ koy xam mooy ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee fi muy tàmbalee ak fi muy yem kon boobu ku bëgg a xam warteefam dëgg digganteem ak boroomam ba ba mu koy nangu ba ba mu koy def na dem jàng ko ba xam ko xam gu leer boo xam ne buy nelaw sax buñ ko ne pëkk lu mu doon mu mën koo wax foofu lay tàmbalee soo ko jag ndax kat yàlla du teg nit lu mu mukk lu mu koy teg rek xool na ba xam ne mën na ko mooy mbir mu njëkk ma xam lu ci ñaareel ba mooy wërte foofee bu ñu koy def ñu bëgg ko ci suñu xol ni ñuy bëgg suñu njaboot wala la nekk suñuy jiba bokk na ci ñaan yu siiw yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan naan yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma bëgg la te bëgg ku la bëgg te lépp loo xam ne ku ko jëf gën laa jege ma bëgg loolee allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbik kon boog bëgg gi dana ca sóob nit li mu ne lu nit di tànnal boppam kenn ku nekk di ci wéye am xelam mu rafet kese suñ mag bind na ci benn ci ay téeréem ne fa dara nekk ku fa jëm taseeg moom moo li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi waaye feneen fooy jëm moo xam bakka na ko fa yóbbu wala njort wala mbambax ma dara alxayru fi maxtaara wal muxtaaru laa fi alladi nufuusukum taxtaaru ñetteel ba mooy su ko bëggee bu jàngee ba xam bëgg ba ne fa ñetteel ba mooy bu koy jëf bu koy def mu am ca pas-pas ak dogu ni muy amee ak dogu ci yitey boppam yu ko tax a xëy am na ñoo xam ne duñ julli suba mukk ndax day fekk ñuy nelaw tàyyi nañ ko waaye ku ci am ci ambassade rendez-vous 5 heures du matin 3 heures dana ko fekk mu jekk kon képp koo xam ne jaamu yàlla gi xam wartif noonu la ko ñore dana ko def na mu ko war a defee lee ak dogu rek la yeewu balaa 3 heures mu àggal balaa ñetti waxtu mu wàcc li muy wàcc ndax juróom waxtu mën ko fa fekk ndax bu randiw dogu googu ku ko am ci diggante ak boroomam lépp a yomb moo tax am nañu daan ñaan yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko ñaane yàlla maa ngi lay ñaan dogu gu mat sëkk ci lépp looy digle bu ma koy def ma am ca dogu nit ñaa nga ca wala nit ñi nekkuñu ca laa yamale kepp wétliku la ca yamale allahumma inni as'aluka thabata fi al-amri wal azimata ala rushd am na si ñu bari ñu bëgg lu baax bëgg ko fas ko yi day defe waaye doole dégg nit mooy xol bu dee yal nañu ci Yàlla musal waaw comme dana tax danañ def li ñëpp yi def rek waaye duñ ci am benn pas-pas alxuraan am na fu mu koy waxe wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'uuna annaasa wala yadkuruuna allaha illa qalila mudabdabina bayna dalika la ila haula wala ila haula yal nañu ci Yàlla musal am na fu sëriñ bi waxee ci benn téeréem di jàngale lu ci nekk boo koy def na nga ko xam nee na nit ñi ne koo xam ne jàpp na mu war a jàppee julli na mu war a jullee lépp ñu ne ko lu ciy farata ak sunna ak luy tax mu wér di mu ne afalu xiina naas ya'buduuna kama ra'aytu naas yaf'aluuna kese amu ca benn pas-pas daa gis ñuy def rek muy def rek ba man ko ba tàmm ko waaye xamu ko ba di ko bëgg sax fa ñeenteel ba mooy bu
bu jëf jotee muy jëf wërteef bi dox suñu diggante ak suñu borom ñu fas yéene bokk ca ña nga xam ne ñoom yàlla di wax ëllëg naan udxulul jannata bima kuntum ta'malun xool na xool gis ne seen dund gépp ci ndigal lañ nekkoon mooy xam wërteef nangu wërteef jëfe wërteef am na fu ñuy wax naan bu kii dëkkee juróomeelu taax kenn ka dëkk fukki lu taax ak juróom-ñett bu mu leen jaaxal kenn ku ci nekk lam fi nekke woon la wa li kullin darajatun mimma amilu wala yuwaffiyahum a'malahum wa hum la yuzlamun waaye juróomeel ba mooy xam warteef bëgg ko di ko jëfe te nangu ko am ca solo bu koy def yàlla daal tax tam teg ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jëf te yàlla tax dana ko tax a nangu teg ko ci njàngalem yonent bi su ñaar yi su dajee moom jaanam wàcc lii lañ ko waxoon def jëfe na ko di ko def te yàlla tax yàlla nee na wa ma umiru illa li ya'budu llaha muxlisina lahu diin soxlawut kër ji soxlawut rombox ji waaye luñ cay def rek mu néew bari na ko moom na nga ko moomale su ne moo ko moom rek lépp jag waaye nee na it nañ ko topp ci njàngale bi yonent bi ndax yonent bi moom ku jaar fam jaar doo gëlëm wa in tuti'uhu tahtadu waaye juróom benneel ba nag mooy lépp luy yàq xam warteef nangu warteef jëfe warteef suñu diggante ak suñu borom lépp lu koy yàq ci ay jikko njistala nga ca te moom ci bokkaale yi la bokk naw jëfe nga ca mooy aaw wax lu du dëgg ma nga ca jikko yooyu nga xam ne day muruñ di muróoñ ay jëf muy yàqu te ñuy këdu ko yëg nit ki léeg-léeg ci crédit téléphone am mu woo kenn ba wax ak ma lay wax ak ma ba noppi fàtte koo fay crédit bay dem rek ba jeex takk mu bëgg a woote ca gannaaw ba fekk ndeka jeex na yan yàlla misa ci loolu nit day jëf warteef fekk xam na ko bëgg na ko waaye mi ngi ànd ak ay yu sew sewaan yu yàq te yëgu ko wala mu yëg ko bacax muy nuruñ jëf ya di yàq warteef te yëgul na ma ngi koy yàq an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun luy yàq jëf ju nit ki jëf teg ko ci xam warteef nangu warteef ak jëfe ko nag gaa yu baax yi liñ gënoon na mu ragal ci seen dund mooy loolu ndax mën nañu am bis bu ñu romb loo xam ne xool nañ ko te waruñu koo xool te yëguñu ne xool nañ ko mu doon ca ab gàkk-gàkk jiw nañ fi seen kanam weddi wuñ ko jiwul bi dem muy ab gàkk-gàkk seeni jëf def nga lu mel ne rambaaj diggante nit ñi te yëgu ne dee rambaaj moo tax Seydina Muusa alayhi salaam ba ko yàlla ne li ëpp ci ñi nga àndal ay rambaaj lañu mu ne ko wax ma ko wan ma leen ma xàmmee ne suñu borom ne ko mbaa kon du ma doon rambaaj lu yàq ay jëf la waaye juróom-ñaareel ba mooy loolee mu xam man bëgg di ko def ci wërteef bu dox digganteem ak boroomam mu fexe ba way ca deng bu ko ca dara mën a jële ba muy faatu ñooñu la suñu borom di wax ne minal mu'minina rijaalun sadaqu ma aahadu llahi alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantasir wa ma badalu tabdila mooy bañ ca xase ba teg seen tànk teggi wuñ ko ba nee yàlla wooye waaye danañ ca fekk jëleen ay it mu naan ku teg tànkam foofu bu mu ko teggi bu mu astandiku wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin bokk yi wërteef nag tudd nañ ko tuddat ko jaamu yàlla la moo ca jiitu julli woor liggéey ba mën a génne asaka di liggéey soo déggee ñi topp Cheikhul Xadim te muy lu wér ñuy boole jaamu yàlla ak liggéey moo tax nit ki mën a lu am lu mu génne asaka
am na ñu dund ba dee te mosuñoo génn asaka am na lu des dañoo nanguwutoon a liggéey dañoo yaafuus dañoo tayal liggéey jàmm yàlla moo tax ñu ñëw fi ku mën a aji makka mu aj makka ji weesu na waaye ngay ñëw ku ko mën na ko waajal topp kam war a topp ci lu baax ak rafetal sa digganteeg jaami sunu borom yi te dëggu ci wax ak jëf ak pas-pas tey matal kóllëre bari na waaye yooyu daal ku ko ci lim mën naa yóbbaalee ci des yàlla noonu yàlla dimbali ba boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy dund doon ay jullit waaye ñi ngi koy ñaan bis bu ñu koy wuj yàlla dañu fekk ne doon ay dëgg jullit te boole ñu ci ñu ñuy wërsëgal way deng ci siraatal mustaqim yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin